yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, wa sallallaahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu site internet bi. tey nañu fas yéene waxtaan ak yéen ci weeru koor shahru ramadan al mubarak. ñu war a indi ay aaya alquran yoo xam ne suñu borom moo ko wax di ci résumé koor ak atte yi nga xam ne moom la làmboo ngir ñu maanaam bàyyi ci xel bu baax a baax waajale ko koor gi. ñu commencé ci aaya bi suñu borom di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. suñu borom dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla xam leen ne kat farataal nañ ci yéen koor kem nañ ko farataalee ca ña leen jiitu woon. ndax ku nekk xam ne ne du xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo njëkk a woor, xeet yi ñu jiitu woon daanañu woor, waaye nag ñun ak ñoom dañoo wuutee nuñ daan woore. ndax ñoom amoon nañ koor waaye amuñu woon weer, ñun nag ñoo am koor am weer. moo tax kon borom xam-xam yi dañuy wax ne tashbih bi lil fardiyati laa lil hayati, maanaam nuróole gi ñu alxuraan nuróoleeg ñi daan woor maanaam loolu ci farata ji la, waaye nag bu dee aw melokaan bokkuñu ko woon. yonent yàlla aadama naka la daan woore? yonent yàlla aadama daan def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan. loolu moo nekkoon wooram, amul woon weer waaye daan def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan. ñetti fan yooyu mooy ban? mooy fukki fan ak ñett, fukki fan ak ñeent, fukki fan ak juróom. yooyu la ñuy tuddee ayaamul biid, mooy bis yu weex yi. lan moo tax ñu tuddee ko ayaamul biid? dañoo am na ci benn hadis boo xam ne Seydina Ali moo ngi ko doon nettali. mu ne benn bis damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu. bi ma ñëwee nuyu ko ba noppi mu ne ma yow Seydina Ali, Seydina Jibril mi ngi nii mi ngi lay nuyu. Seydina Ali nee na ma ne ko nee ko fayal ma ko. bi mu ko waxee loolu yonent bi daal di koy wax daan na ko Seydina Jibril nee na yow Seydina Ali boo ko mënee weer wu nekk na nga ca woor ñetti fan. fukki fan ak ñett, fukki fan ak ñeent, fukki fan ak juróom. daan na ko loolu mooy ayaamul biid. daan na ko képp koo xam ne woor nga da nga def weer wu nekk nga woor fukki fan ba ak ñett, suñ borom dana la bindal fukki junni yiw. képp ku woor fukki fan ba ak maanaam ñeent, suñ borom dana la bindal fanweeri junni yiw. képp koo xam ne woor nga fukkeel ba ak juróom, suñ borom dana la bindal téeméeri junni yiw. bi mu ko laajee ne ko lan moo tax ñu tudd ko ayaamul biid, mu ne ko Seydina maanaam yonent yàlla aadama bi ko suñ borom wàccee ci kaw suuf mu jóge àjjana, jant bi dafa lakk yaramam mu xaw a ñuul. suñ borom digal ko mu woor ñetti fan. ba mu wooree bis bu njëkk ba muy fukkeel ba ak ñett, boo xaajee jëmm ji ñetti xaaj, benn bi weex, mu wooraat ba ca topp li ëpp ci jëmm ji weex, mu wooraat bu ñetteel ba jëmmam jëpp daal di dellu weex mel na ba muy doog a génn àjjana. looloo tax ñu di ko tuddee ayaamul biid. moo tax yonent bi ne képp kuy def weer wu nekk nga woor ca ñetti fan, kooku dana mel ne ku wóor dundam gi yëpp. ndax li suñ borom wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, képp ku def benn bu baax dana la koy fulal ba muy fukk. te weer ñetti fukk la muy fanweer. boo wooree benn fan ñu bindal la fukki tiyaaba, nga woor bu ñaareel ñu bindal la ñaar fukk, nga bu woor bu bi ci des ñu bindal la fanweer. kon boo dee def weer wu nekk nga woor ci ñetti fan, boole ko bu weeru koor ñëwee nga woor ko ba mu jeex, loolu day mel ne dangaa woor sa dund gi yëpp. moo tax boo déggee ñu naan imaam Malik dafa woor dundam gi yëpp, loolu rek lañ ci jublu. maanaam mooy imaam Malik daan def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan. moom noonu la daan wooree moom imaam Malik. bu dee imaam Malik nag moom ni mu ci daan wooree bokkul ak ayaamul biid. imaam Malik da daan woor fan bis bi njëkk ci weer wi ak fukkeel ba ak benn ak ñaar fukkeel ba ak benn, mooy benn yooyu moom la daan woor ci weer wu nekk. kon képp koo xam ne mën nga ko ab jullit tamit mën nga koy woor, ndax lu bëri ay tiyaaba la. kon loolu mooy ayaamul biid. aadama loolu la daan woor. Seydina Moussa yawma Ashura moo doonoon koorom, ndax ci la ko suñu borom musale woon ci noonam boobu di Firawna. moo tax bi yonent bi jógee Màkk ba dem Madina fekk yahudi di ko woor, ci la waxoon saxaaba yi ne leen ñii gënuñu ñoo yey ci yonent yàlla Moussa. daan na bu dil seetee képp ku ko mën a woor na nga ko woor. looloo waral ñu bëgg kuy woor yawma Ashura, mooy buntam xaritee bu ci suba. naka noonu tamit yeneen xeet yëpp tamit dañ daan woor, waaye ñun rek ñoo wuute ak ñoom koor. kon moo waral suñu borom nañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min xablikum laallakum tattaxun. te woor defe ko nañ ko diglee dana tax nga am ragal yàlla, dana tax tamit mooy gi nga xam ne nit ki mi ngi ko daan mooy yàlla
dana ko dammal bànneexam ba bu ci jógee bu góorgóorloo mën naa bañ a dellu si waat ci yenn bàkkaar yu bari. ñu dellu aay ji ci topp mooy suñu borom dafa wax ne ayyaamam mahduudaatin ay bis la yoo xam ne dañ koo lim ci néewaay, ndax arab yi dañuy wax ne lépp lu bari kenn du ko lim, dañ koy jóor, waaye lépp luñ mën a lim rek lu néew la. kon ayyaamam mahduudaat bis yu nii lim la, ndax lu mu bari du romb fanweeri fan, gën gaa gàtt ñaar fukki fan ak juróom-ñeent, ndax yonente bi woor na juróom-ñetti weeri koor wala juróom-ñeent ci ay weeru koor, waaye buñ xoolee maanaam juróomi weeru koor yëpp mi ngi ko woor ci ñaar fukk ak juróom-ñeent, dog ko ci ñaar fukk ak juróom-ñeent, maanaam ñeent yi ci des rek la woor, wala ñett yi maanaam moom la woor fanweeri fan. moo tax dañuy wax ne weer li muy nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent muy 29 moo ëpp foofu li muy nekk 30. kon loolu ay maanaam képp koo xam ne kon lu néew la, kon lu yomb mën a muñ la ci ab jullit boo xam ne gëm na yàlla. suñu borom teg ci ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxara, képp koo xam ne ci yéen dafa tawat wala mu tukki, bu boobaa mën naa bañ a woor, waaye bu noppee nag na jéem a fay limub lam dogoon ci yeneen bis. tawat jooju nag mooy jën tawat. borom xam-xam yi dañ ne tawat ji nga xam ne mooy tax doo mën a woor mooy tawat joo xam ne boo wooree ak moom tawat ja yéex a wér, wa ilaa boo wooree ak moom tawat ja yokk. kon dañ naan la jërut ngay woor, mën ngaa bàyyi ba nga tane nga doog a fay, dégg nga. waaye nag loolu mooy ki nga xam ne day tane, nga xam ne kooku kenn du ko nattuloo mudd, yow danaañ ko bàyyil ba tane rek nga daal dem fay sa koor gi. bu dee koo xam ne nag dafa am feebar boo xam ne médecin yee ko xool ba xam ne ko yow mënoo ëttanoo koor, mënutoo woor, nga xam ne dafa feebar boo xam ne giiru dund la, nga xam ne mënu koo booleeg woor, kon bu boobaa woor wàcc na ko ak at yu mën a am, moo xam fukki at wala fukki at ak juróom wala ñaar fukki at, koor wàcc na ko. léegi nag li muy def rek mooy bés bu set day natt am mudd joxe ko, mudd moom la ñuy wooyee liibar. waaye nag bu boobaa bu nit ñi wooroon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent 29, yow du tee fanweeri mudd ngay natt. loolu moom nit ñi matal ak ñàkk matal moom du tee yow faaw da nga génne fanweeri mudd yi. naka noonu tamit yaa ki nga xam ne mag mi nga xam ne daa dem ba doon mag, nga xam ne ëttanutut koor, médecin yi xool ko xam ne ko léegi mag nga ëttanutoo xiif, kooku lislaam teggil na ko koor, kooku tamit du woor. waaye tamit bis bu set dana natt mudd joxe ko muy liibaru ceeb wala la ëpp ci la waa dëkk bi dunde rek te gën ko soxla. ñaar ñi képp la koor wàcc, mooy ki nga xam ne dafa tawetu giiru dund ak mag mi nga xam ne dem na ba ëttanutut koor. mudd yee nag boo koy génnee da nga koy jox juróom benn fukki miskin ci bëree masabu imam Malik, ndax buñ demee ci aaya ji maanaam fidyatu taxaami masakina dafa am ñoo xam dañ koo jàng miskin def ko mufrat, am ñu ko xam dañ ko def masakin def ko jamxu taksir, ñeneen ñi def ko am nañu sax ñu ko def tasniya lisim def ko ñaari miskin. waaye bu dee masabu Malik juróom benn fukki miskin, dégg nga. miskin maanaam mooy koo xam ne tey jii mënta, bu amee añ du am reer, bu amee reer du am ndékki, loolu mooy miskin. faqir ak miskin bokkul. faqir mooy koo xam ne mënta dundal boppam atum yàlla, maanaam te sukkandiku liggéeyut ba noppi sukkandikul ci kenn ba noppi dundal boppam at te soxlaalu kenn dara, loolu képp koo xam ne mën nga ko xamal ne doo faqir. waaye képp koo xam ne mënta toog ci këram di dundal boppam te du soxlaal kenn dara atum yàlla, du soxlaal nit ñi lam yor ci lay dund, kooku du maanaam bu fekkee mënoo ko rek xamal ne faqir nga. moo tax Sénégal bari nay faqir. bu dee miskin nag mooy koo xam ne moom bu añee du reer, bu reeree du ndékki, kon nag miskin lañ wax. nga jox ko juróom benn fukk. bu la neexee nag ni nga koy génnee, bu la neexee bu koor gi dugg see nga boole maanaam mudd yi nga war a joxe yépp ci koor gi joxe ko. bu la neexee nga daal di koy maanaam nga boole lépp bàyyi ba koor gi jeex nga doog a génne mudd yépp joxe ko. bu la neexee bés bu set nga joxe benn mudd ba kere koor gi jeex. génne gi moom noo ko ci defee rek baax na, waaye faaw rek moom da nga ko génne. ak maanaam ci ñetti façon yi génnee nii nag bu la ci neex ngay xool, ndax aay ji dafa wax ne wa alal lazina yutiqunahu fidyatu taxaami masakin. kon loolu benn partie la ci liñ indeeguñ ci koor gi. bii di ñëw danañ jàllal ak yéen ci yeneen atte yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa gayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.